gëm na ko nee bis bii ñetti vidéo la def vidéo bu ne lan may fay am ni sàmba koy jox nee bi muy ñëw ci kër gi am dee ko tegtal kër gi nee bi muy wax nii ak man nee bi muy wax ak man nii ba fii may waxee ak man nii nee moo ko laaj waxuñu baat waxu ko dara ci bis bi Cheikh Amdi Samb mu baax mais def lépp kon seen diggante noonu la jërëjëf xuma maa ko wax rakam ju baax jaa ko yabal muy Cheikh Mamadou Lamine Fawseyni borom secret yi waaye Cheikh Alaaji yow noo mel Serigne Bamba Cheikh Alaaji yow noo mel Serigne Touba la sànq bi ma ñëwee nee naa la ku feeñ jamono nu diw la crété waaye ku màgg préféré diw gi ngay diwoo Alaaji ku màgg jamono préféré diw gi ngay diwoo yow bi nga màggee sëñ Bamba la tànn nga ne ci xasida yi Serigne Touba yi takk say walis di ànd ak sëñ Mamadou Mara Seck tey dogal bi ñëw na te Serigne Bamba ni Alaaji Cheikh Mbacké Dia tuwasilul axlaami ilallahi habidan bila xelwatin wallahu abxa kama ax na ci xasida yi Serigne Touba yi nga nekk ba dafu ak gelbu ci la ko sëñ Bamba def saahibul asrar mag dina xëy si nga faj aajoom ngaw di la gont nga faj aajoom jàmbaari Serigne Makhtar Bintaloo ji daga mi ci njum Matar mi ci kokki ma samba gàdd ndaak sira xujja kumba la maamam tudd daara xujja kumba la maamam tudd faaloo xujja kumba la maamam tudd anta sekk xujja kumba maam Njaañ xujja kumba yàlla xujja kumba Serigne Makhtar Bintaloo borom sura sa jàmbaar ja kon damay jël kaddu gi muy Cheikh Mamadou Lamine Fawseyni borom secret yi mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi lool te wér di siyaare si alaaji mi nga xam ni ginnaaw bi suñu borom jàllee ku fi teew rek jëmmam moo tax nga teew fi muy nit ku baax ni ko ñépp waxee dégg gu ma fi wax joo xam ni waxi jay la alaaji li ñu wax ci moom lépp dëgg la alaaji nit ku baax la sëñ alaaji nit ku dal la sëñ alaaji nit ku am yërmande la te man nag wama saxit naa ilaa bi ma alim naa du ma waxantu ndax li tax nit di wax mooy bëgg daraja wala bëgg luñ la jox te man jamono jii may wax ak yéen Sëñ Tuubaa dimbali ma ba yooyu yëpp weesu naa ko duma waxati ngir kenn loo ma jox wala may wax ngir bëgg daraja ndax kii dimbali ñëpp fàttewuma muy Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Alaaji mi keroog bi muy jox cër bi Cheikh Mouhamadou Lamine di sama rakk yàlla dogal di sama xarit nga xam ni man ak moom benn lañ waaye duñ ñaar way juróom wu jigéen soxna Xadi Seen yàlla na yàlla dolli ay leeram moo ma yar ñëpp jàpp nañ sax moom yaayam moo ma jur waaye moom Lamine borom secret yi moom ñëpp jàpp nañ sax soxna Daba sama yaay moo ko jur noonu lañ demee man ak moom damay am ay yitte léeg-léeg Ndakaaru ba ci bàyyi seex bi ci biir famille bi la bokk lépp rek ngooñ la yàlla la yàlla fay gis naa ni nga taxawoo yow it sa doomu ndey sa xarit booba tey yaa ngi toog ci wetam te yow ku la fekk nga toog yow tu alaaj jóg doyu lu tax xam nga léeg-léeg gars yi ñu baree bari dañuy bàyyi ba dara xew ba mbir am ñu ñëw di jige waaye am na ñoo xam ne buñ jigee kenn du leen wax déet yow boo jigee alaaj jóg kenn du ni da ngaa bàyyi ba yëf yi baax nga ñëw. dëgg la de daawit nii la ko defee de. démb la woon ci daayiri tàkkusaan yi fii ci Njaane yàgg na lool ma xam ci dara nekk xale bu ndaw di leen bàyyi xel
yàlla na la yàlla sàmm ci barke seen xatim. barke sëñ Touba. lii mu ci def nag jarul ma koy tudd waaye xeeb na ko lool. la ilaha illallah boo ko xoolee xam daa tollu état de. xeeb na ko. kaki. waaye daal nee na moo ko def ci bis bi. jàppalee ko suñu alaaji. te ko bu baax balaa wadd. waaye nee na bu sayoon moom bis bi. moo dem da koo jox ngir sëñ Touba waaye delloowaat na ko jukkal ngir sëñ Touba te ñoom ñëpp ñoo dëkkandoo ci gox bi ñëpp doon ay ndaw waaye dëgmal Serigne Touba ci xasida yi tey bokkuñ am sab cër yooyu nag tey moom la ñuy delloo kon nel foofu seeni saahibul asrar ne kontaan na Cheikh Alaaji teraanga ji ma yor Cheikh Alaaji teraanga ji ma yor ki ma yónni mooy Serigne Ahmad xasida jàmbaari Serigne Bamba ji waxatal kooku yow. ma ne ki ma yónni mooy Cheikh Ahmad xasida jàmbaari Serigne Touba ji Cheikh Ahmad xasida jàmbaari Serigne Touba ji kooku nag moo ma yónni boole ma ci délégation bi waaye boole maag sama nijaay Taala Ñang ak mboolem si na pëër yi xuma maa ko wax tabaarkalla ak Lamp ak Fallou Guèye tabaarkalla moom ñëpp ci délégation bi la ñu bokk teraanga jaa ngi yii ma yor maa koy joxe waaye damay jox kàddu gi sama nijaay Mor Taala Ñang bismillah. jërëjëf sëñ Baye Cheikh teraanga jooju moom ki ko joxe mooy Serigne Ahmadou Lahad Xasida léegi rek wax na ma ni ma sëñ Alaaji Jóob moom fonk naa ko loolu ndax sëñ Fallou fekki leen nu te sëñ Ahmadou Lahad Xasida ku ne xam na ne benn bis rek la am muy bisu Cheikh Mouhamadou Lamine ak bisu Màggal Touba te at mu jot sëñ Alaaji ren rek bi ma ko woowee ni ko sëñ Alaaji sëñ Lamp ren rek ma ko woowee ni ko sëñ Alaaji délégation bi dama bëgg nga bokk ci dani ma sëñ Lamp bul ma tudd dani ma man sama oto ma ne ko oto yëpp dama bëgg ñu teel a ñëw ma solal leen gasoil yi ñuy def essence ma defal leen essence sëñ Alaaji Jóob ni ma man sama oto maa ci def essence plein ndax sëñ Ahmadou Lahad jaral na ma ko moom moo jël otoom def essence nga xam ne ñu bari man maa leen defal essence waaye moom dani moom moo jaayante ndax dafa bëgg sëñ Ahmadou da koo sopp ngir jëmmi sëñ Touba te da koo naw ngir doxinam kon nag sëñ Alaaji parce que boobu rek la am ci digganteem sëñ Ahmad sëñ Ahmad tamit kontaan na ci moom bëgg na ci moom daa amoon yéene ñëw ànd ak ñun bis bi waaye bu sëñ Baye Cheikh teewee rek mel na ni teew na sëñ Baye Cheikh moo jiite délégation bi kon nag ñu koy ñaan a baax suñu borom defal ko teraanga yokk ko bu baax ndax moom sëñ Ahmad Lahad amul xejj amul seen sëñ xuma amul xejj amul seen nee na képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci borom Touba man xooluma sa jëmm man borom Touba laay xool day wax ne yéen ñi jàng xasida ak yéen ñi waxtaane sëñ Touba amul leen borom Touba moo am ku ma ciy jëflante teraanga dim borom Touba ji laay xool ci yow kon nag waaye xool daaw ne alhamdulilah sëñ Ahmad Lahad xasida yàlla yokk si teraanga ci teraanga ji nga xam ne Cheikh Ahmad Lahad moo ko joxe sëñ Alaaji teraanga jaa ngi ma lay joxal Cheikh Mor Talla Ñang tabaarkalla Cheikh Ahmad Lahad xasida moo la ko jox bismillah nee nga defal ko ci bis bi